أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. mbokk yi ñuy topp dañu bàyyi xel ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ci biir réew mi ak ñi ci réew yëpp ñu ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. tey nag ñu indi leen soro istixfaar bi yéeme bu nëbbu lool waaye nag nekk na soro bu wér a wér lool boo xam ne ci istixfaar la waaye mu nekk loo xam ne ñu ko xam ñëpp daanaka ñu ci bari dañ koy nëbb. mu nekk siro bu yéeme bu ama am solo wér lool. siro bi nag lépp mu ngi ci, dafay xubbi doomu aadama, ubbi ay bunti wërsëgam, di jàppandal ay mbiram, waaye itam dafay raxas yaramu doomu aadama bu ci musal ko ci ay liggéey ak ay njabar ak i cat. te itam dafay ànd ak kaaraange goo xam ne doomu aadama bu koy jëfandikoo nit man ci moom dara du yomb incha allahu taala. siro bi nag bu yéeme la te ku ne xam na ne istixfaar rek lu yéeme la, ndax ñu jàng ñëpp mu demee ca suuratu Nuux fekk fa istaghfiru rabbakum yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. seen xel dafay daal di dal ci lépp lu ñuy joxe ci istixfaar. wala itam walaw annahum izzalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul lawajjadullaha tawwaaban rahima. ni ki noonu itam afalaa yatuubuuna ilallah wa yastaghfiruunahu wallahu ghafurun rahim. ni ki noonu itam wa man ya'mal suu'an aw yaslim nafsahu summa yastaghfirullah yajidillaha ghafuran rahima. ni ki noonu wastaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. ni ki noonu wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midraara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawalaw mujrimin. ni ki noonu itam astaghfir lahum am lam tastaghfir lahum bëri na lool daal. ni ki noonu itam fala yaxfir allahu lahum wa ma kaana allahu mu'azzibahum yastaghfirun. doy na waar, bëri na lool ci alquran. bi ci mujj daal mooy fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. kon mbokk yi siro boobu lu yéeme la. siro bi nga xam ne moom lañ leen bëgg a jox muy istixfaar. astaghfirullah lu yéeme la. soo xoolee fukki araf la te fukki araf nag fukk dong lu yéeme la. wala xam-xam yi xam nañu adat bi yéeme bi ci nekk te ñu bëri di ko nëbbu. te itam ñu ci génne istixfaaru kubra bi ci fukki yooyu. istixfaaru kubra bi ñu liggéey ci fukki fan yi boobu xëy na dinañ ci mës a ñëwal. waaye bii nag moom siro istixfaar la boo xam ni bu yéeme la. waaye astaghfirullah nag fukki araf la, ñu ngi tolloon foofu. fukki araf yi boo ko xoolee wa tatarakabu bi samaniyati uruf mi ngi composé woo ci juróom-ñetti uruf. kon ñaari araf yi moo ñëw ñaari yoon, muy alif bi moo ñëw ñaari yoon, laam ñëw ñaari yoon. su ko defee nag kon juróom-ñetti fukki araf la lépp boo ko boolee, waaye juróom-ñetti xaraf moo ko composé. mu nekk lu am solo. te nag fukki araf yi nga xam ne nag moom la jëm astaghfirullah adadu uruf yi fukki araf la. fukki yi nag juróomi araf yi naari yu la. am na ci ñaar yoo xam ne nag arafi maa yu la ci biir fukki yi, ñaari arafi maa yu ak benn boo xam ne arafu turaabi yu la. waaw kon nag noonu la demee ci tabia yi waaye nag juróom-ñetti xaraf yi nga xam ne moo composé juróom-ñaari xaraf yi nuuraani yu la. benn bi mooy arafu sulmaani yu. loolu defoon nañ ci ak leeral gu yaatu ci sunu benn vidéo. mbokk yi buñ ko xoolaatee dañ ko nemmeeku bu baax, dañ ci gën a am ak kii. maa ilmu uruf dafa nekk lu xóot loo xam ne boo ci duggee rek nga seece day daal di yomb. kon mi ngi noonu. léegi nag ñu jox leen istixfaar bi rek te bañ a guddal, ndax vidéo bi mu gàtt moo ñu gën te xam naa mooy gën ci ñu koy bàyyi xel. ñu bari ñu ngi jàkkam di nga wax ko, waaye nag lu am solo la, nañ ko teewlu bu baax te fonk ko te itam saxal ko. siro bi lan la wax naa leen ni dafay ubbi doomu aadama te it lépp a ngi ci. dafay ubbi doomu aadama ji raxas yaramu doomu aadama, waaye itam di ko defal kaaraange gu màgg. kon mbokk yi loolu istimaal bi nan la. bismillah. adadu ismuka wa isma ummaha. adadu sa tur ak sa tur wayjur wu jigéen. wa tasidu sirru dafata nga dolli ci sirru dafata. ku ne xam ne dafata mooy 484 mooy almaalu annaas alal ak nit boo ko boolee moo jàpp 484 yooyu jàppaan na itam ci alxuraan alif laam miim allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
boo xoolee ca suratul Qaaf am na baat bu fa nekk bu ñu atid loolu tamit 484 la jàpp. bëri na ay adat lool lu yéeme ak ngeen waroof dafa ne moo ko in waadat boo ci duggee rek da ngay xuus waaye ñu jox leen secret bi waaye daal lu am solo la ngeen bàyyi ko xel boo ajalee sa tur ak sa turu yaay ak nga yokk ci itam adadu 484 waaye itam boo defee noonu ba pare dañ ciy boole wa tajma adadu nafsi istixfaar nga yokk ci adadu istixfaar adadu nafsi bi mooy 1947 moom nga ciy dolli nga boole loolu lépp lim bi mu la jox moom ngay saxal di ko sikkar waaw loolu mooy secret bi mbokk yi loolu yéeme la adadal sa tur ak sa turu waajuru jigéen ak siru dafata muy 484 ak adadu 1947 mooy adadu istixfaar mooy adadu nafsi bi soo paree loolu lim bi mu la jox nga koy liggéey ci astaghfirullah lu yéeme la wallahi lu yéeme la mbokki loolu ko saxal da nga gis beeku da nga am kaaraange da nga yëg ak woyof loolu ci sa yaram loolu di faral di dañ ci ay yaram yu metti yenn yi ngelaw di ko wala cat ak gàllankoor yi suñ borom mën na la ci masal ci kattanam ci bàkki astaghfirullah mbokki nag lii ku koy faral di liggéey da ngay génne sarax saabu ak mburu ak perkaal loolu ngay faral di génne saabu ak mburu ak perkaal soo ko def ñett yooyu ñett yi wax yëpp danga ko am da nga ubbeeku ak kaaraange ci sa yaram ak raxasu yaram incha allahu taala lii la ñu indil tey mu nekkul am solo loo xam ne ñu bëree bëri foog ñu jox la ko faaw nga teg dal seen loxo defal naa ko hadiya li ma leen laaj nag mooy ngeen defal ma ñaan njéggalul suñ borom ak gudd fan gu ànd ak wér tey suñu dund lépp dëppoo ngërëmal suñu borom jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh